bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellu si waat nañ ci ndénkaane sëriñ bi di wax ne wa argabul asiyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqad li yamalu saalihatan tanfaahum in qafalu. sëriñ bi di junj foofu ci ni nga xamante ni maanaam farlu ci jaamu yàlla am na ko, di xamle ne ñi nga xam ne dañoo faatu génn àdduna la nga xamante ni moom moo gën a nekk seen yitte nga xam ne buñ sañoon am ko mooy ñu dellusiwaat ci àdduna donte diir bu gàtt la sax ñu mën fee jëf joo xamante ni ju leen di jariñ foofee ñu nekk la. ndax xam nga ginnaaw génn nañ àdduna mënatuñoo jëf la nga xamante ni lu leen di may tiyaaba lu may liñ fi bàyyi woon muy sadaqa jaare ak yu ni demee. léegi nag ñooñu buñ sañoon moom diir bu gàtt sax seen borom tabaaraka wa taala may leen ko ñu ñëwaat àdduna ngir mën fee jëf-jëf joo xamante ni jëf ju baax la. kon nag yow mi nga xam ne yaa fi nekk di dund maanaam faatoogoo tey tamit am nga wér nga góorgóorlu bu baax a baax nga jeexal sa doole ci loo xam ne daf lay may sa ngërëmal boroom te bañ a nekk koo xamante ni da ngay neenal say waxtu. kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy ndénkaane tey bi. yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.